أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم su neex yàlla tey nag la ñuy arrêté ci encouragement bi nga xamee ni yàlla subhanahu wa taala ñu ngi ko doon encouragé mooy ñaaxe pour nit ñi dem bay wax nañ ci lu bëri bëri ci wàllu préparé bi nga xam ne moom yàlla subhanahu wa taala pareel doomu aadama yi pour ñu bay wane ni seen dund ak seen wërsëg yépp mi ngi ci suuf si wax nañ it borom xam-xam yi nga xamee ni jullit la ak ñi dul jullit niñ gisee ni mbay espace bi vraiment ëpp na li nga xam ne moom la nit ñi soxla ci wàllu dund waxtaane nañ ko yàlla subhanahu wa taala ni muy wàcce taw beeg ni muy toppe gàncax ak ni muy bay yépp wax nañ ko ba tey jii nag incha allah la ñuy arrêté ci encouragement boobu su fekkee waxtaan nañ ba pare dinañ ci dellusiwaat nag nañ ci dellusiwaat ci jamono ji nga xam ne ci la ñuy waxtaane mbirum soo bayee ba noppi nag du yow rek ko moom mais am nañu ci am cër ñu tuddee ko sarax ñu tuddee ko azaka ñu tuddee ko muuru koor ñu tuddee ko kado yooyu dañ ci dellusiwaat nga xam nit ki su bayee ba pare ndekete du moom kenn rek la moo ko moom waaye dafa am ñu ci am àq ñoo xam ni ñu koy xaar nan la ci war noonu ñooñu amee àq ak àq bi lan la nu mu toll kooku dinañ ci dellusiwaat mais ginnaaw bi ñu waxtaanee suñu arrêté fii dañuy dugg tuuti ci wàllu commerce islam ni mu encouragé commerce yaa ngi gis muy business nañ ci indi incha allah kem kàttan ba wane façon bi nga xam ne moom la islam tërale sax ni nañ koy commercer ba di ñuy wan sax GIE nan lañ koy organiser ci biir islam te yooyu yëpp muy diine suñ duggee ci wàllu commerce bi ba jeexal niñ dugg si ci wàllu ñiy liggéey ci wàllu weñ lu demee ni ki mécanicien yi menuisier mécanicien yi ak lépp képp koo xam ne ñu ngi liggéey ci weñ ni yàlla subhanahu wa taala encouragé ni ñooñu ñoom am nañ cër parce que am na saar boo xam ni weñ la ko tuddee le fer yàlla subhanahu wa taala su ko defee ñooñu seen liggéey dañuy yaakaar ni liggéey bi dafa nekk rek liggéey boo xam ne pour dugal seen poste la waaye nekk na liggéey boo xam ni mën na leen fanqal lu bëri suñ jógee ci métier ci wàllu commerce bi dinañ dugg ci wàllu exploiter fer ba yàlla nañ ci joxe exemple sax koo xam ni ci wàllu suude te yàlla daf ko indi ci alxuraan ci texte suude boo xam ni amoon na benn prox ndoll boo xam ne am nañu fa doon aw di yàq ni nga xam ne noonu la ko benn doomu aadama ñëwee couvrir ko suude ko ba ñooñu mënatuñ génn nga gis ni luy doy waar la yooyu alxuraan waxtaan na ci suñ ci jógee ñuy jiima seetaat encore xëy na yeneen yi ci toppaat waaye tey daal la ñuy arrêté gum ci wàllu mbay mi suñu waxtaanee li ba pare dañoo digge woon ni suñ ñëwee dañuy waxtaane mbirum taw bi ak mbay mi ni yàlla subhanahu wa taala di ko détaillé parce que waxoon nañ ko d'une manière globale mooy ni nga xam ne noonu la dëccalee niir wi ba noppi yebal maanaam ngelaw li mu mbéj ko di ko ngelaw li mbéjee mu wàcce ci suuf bi mu wàccee ci suuf tooyal suuf si nit ñi jiw yàlla subhanahu wa taala ni suuf su la gàncax gi mbëkkee nangul gàncax gi li muy fragile yëpp bi mbëkkee suuf dafa nangu ba nga defoon benn fekk ci téeméer yàlla subhanahu wa taala ni xam ngeen ni lii man la waaye du yéen mbay mii du seen mbay parce que benn nga defoon fekk ci téeméer yooyu yëpp waxtaane nañ tey nag dañuy dugg tuuti ci benn détail bu ndaw bu yàlla subhanahu wa taala di ñu wan pour ñu bàyyi xel ci façon application mais yàlla ñuy leeral ni suma doole ñi nga xamee ni noonu la feeñe ci seen mbay moomu la yàlla ni est-ce que seetlu ngeen melax yàlla subhanahu wa taala ni melax maa ngi xotti ay niir awale ko fa yàlla subhanahu wa taala nee na melax man maa xotti niir wi yaa ngi gis awale fa melax bi nee na melax bi mu ñëwee xaw naa tuur seeni bët mu ni kooku moom la yàlla tudd melax ci boppam baatu melax nii su ngeen xoolee fa melax ma jóge nee na fa la dënnu yi jóge mu ni dënnu ay kàddu yu diis la yu foor yoo xam ni suy wadd dina ànd ak safara moo cee topp yàlla subhanahu wa taala ni niir woowu man la mi ngoog
mu ne niir woowu ak melax boobu yàlla subhanahu wa taala nee na ci la composé taw soo leen déggee ñoom ñaar da ngay gis ni taw ci la commencé wàcc yàlla subhanahu wa taala wane nag ni melax bi ak dënu bi ñaar la xasu na ci bu njëkk bi mooy tiit bu ñaareel bi mooy kontaan macha allah yàlla subhanahu wa taala nee na melax nee na dënu dinay tiital doomu aadama nee na tiitaange googu du am ci doomu aadama yi waaye même malaaka yi dañ ciy tiit suñ déggee dënu bi dañu muslu yàlla parce que ragal nañ ni mbugal mën na cee wàcc waaye kontaan teng ci parce que mooy wàcc taw bi nga xamee ni li ngeen di dund yéen ak seeni maanaam mala nee na moom moo koy indi moo tax ñu tudde ko al ghays taw bokk na ci li nga xam ni ay turam la muy xettal su ko defee melax ak dënu yàlla subhanahu wa taala nee na mi ngi soqeekoo ci niir woo xam ni daa fees dell ak ndox niir woo xam ni dama sotti ndox ba mu fees yàlla subhanahu wa taala ni ca laa yebal dënu ak melax su ko defee yàlla subhanahu wa taala nee na baatu dënu nee na dënu ba ca boppam ba muy yuuxu nee na booba su ngeen dégg dënu di yuuxu nee na bokk na ci la nga xam ne moo lalu ca baat ya nee na sàbbal ma ak gërëm ma ak sant ma man yàlla dënu ci boppam yàlla nee na soo déggee dënu xamal ni baat bi nga dégg rax na gërëm ma sant ma tagg ma man yàlla su ko defee foofu laa wax ni génn benn entre guillemets man ni loolu du kéemaan ndax yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci biir alquran ni wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu yàlla subhanahu wa taala nee na amul dara loo xam ne mi ngi ci kaw suuf ngeen teg ko bët gis ko wala ngeen njëg ko wala ngeen dégg ko te du fa mu nekk ma ngay sàbbal mu may sàbbal man yàlla waaye nag yéen amu leen capacité pour dégg sàbbal yi loolu yàlla ko wax yàlla nee na lépp lu yëngu rek xamal ni la la xose ci biir ma ngi may sàbbal man yàlla moo tax man am tumaranke moo ko ma sàbbal tumaranke moo ko ma sàbbal wa in min shay'in amul lenn illa yusabbihu bihamdi lu du ma ngay sàbbal di gërëm yàlla walakin mais la tafqahuna tasbihahu mun leen comprendre seen façon sàbbal Allahu akbar yàlla subhanahu wa taala nag am na ñenn ñoo xam ne xamal na leen lenn ci loolu am na yeneen yoo xam ni dañ daan dégg waxu melentaan am na yeneen ñoo daan waxuma sax melentaan waaye aussi daan nañ dégg waxu picc yi daan maanaam daan liggéeyloo picc yi maanaam yooyu moom dafay wane rek ni ñun suñ digganteeg rab yi ak suñ digganteeg picc yi lu tuuti la c'est que nag dañ ci dul xalaat waaye soo amee xalaat tuuti da ngay gis ni suñ différence ak mala yi lu tuuti la ndax soo nangu dëkk ak ñoom nangoo comprendre ante ak ñoom nangoo ñeewante ak ñoom ñu uy si la sànq rek maa ngi ubbi sama internet gis benn africain boo xam ne mi ngi yor yetam ay gaynde lay sàmm kon ni ñuy sàmmi xar gaynde yaa ngi koy wër fu nekk mi ngi toog ba yàgg di sànni ay lu mel ni nàkk sànni benn bi ca ndox ma gaynde gi daw sonk ko fa jël ko mu sànni bii buñ sànni mu dem toog waaye ñoom xam nañ ni kii aliyem la du yàgg ba ñu lor ko te itam lu leen di jëriñ la ñu xam ne du leen tooñ te du leen gaañ moo tax ñoom itam ñu nangoo dégg ak ñoom ay gaynde sànq rek laa ko seetaan touriste yi ñu ngi ci pegg bi di photo di seetaan nga gis ni gaynde ku lay wax ni soo dégg ak moom ni nga war a dégg ak moom mën naa dëkk ak yow bokk lal yaa ngi gis nga xam ni du kii kooku war nga xam ni kii soriwu leen te noonu la amee ci xaj yi xaj boo déggool lépp loo soxla mën na la ko defal muus moo déggool loo soxla mën na la ko defal man li ma gën a yéem ci suma àddina ci côté yooyu benn bis boo xam ne dama doon seetaan benn reportage boo xam ni li ma yaakaar ni musul war mun a nekk mu nekk ndax yu mag yi xam naa ko picc bu mag nga wan ko ni ko man dama lay jël pour nga may rëbbal pour mu nekk sama ndawal soo ñëwee yóbbu ko ci àll ba dindi ko daal di koy sànni mu dem jàppale rab mattal la ko keppal la ko fa ba nga ñëw jël ko mu bàyyee la ko kooku xamoon naa ko waaye picc bu ndaw benn bis daa doon seetaan ci commentaire bi waa ji tubaab bi dafa ñëw daal di ubbi
fenêtre bi benn picc jóge ci biir daal di tong ci veeru kii bi verre bi nekk ci pegg bi daal di naaw dem ca dem ca garab ga daal di tong picc muy comme ay sànq picc yu ndaw loolu mosul foog mais yëguma rek ba waa ji départ daal di koy wëlis rek mu jóge waat ca garab ga ñëw daal di tong daal di dugg ci biir oto bi mu tëj nga gis ne ku mën a comprendre teg picc nga xam ne picc amul toog du xalaat day cëb rek ak di karab yi ndekete yow picc am na nooy naxanteek moom même mu xam ne yow doo ko lekk doo ko rey mais yéen ñaar da ngeen bëgg a nekk ay xarit ndekete dina nangu nekk te rab yëpp la ma gis nag ni yàlla subhanahu wa taala su ne kon lépp a may sàbbal kon loolu exemple la ci bu leer nañ lépp a may sàbbal ba ci da ngay romb benn ëkk la yow la nga ciy xalaat rek mooy gor ko def ko mat dem xam bi ndekete yàlla subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jumaam ji bi nga xamee ni changé gul woon xibla bi boobu amagul woon chaise yu ñuy toog benn ëkk moo fa nekkoon ci la doon toog su doon xutba su defee premier xutbaam ci ëkk bi lay toog jógaat matali xutbaam daal di dem jiite ji ñu changé xibla bi léegi mu jóge Jérusalem jëm ci wàllu kaaba gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam changé position toogaay ñu bàyyi fa ëkk ga waaye ëkk ga benn bis yonent bi day fi xutba ba yàgg rek mu yuuxu yàlla may ko mu yuuxu ba yonent bee ñëw tàppal nga gis ni ëkk bu yoo xam ne yëg na ni yonent bi moo doon toog ci moom ndekete mi ngi doon tiitaru ci loolu mi ngi doon am kontaan ci loolu li ko yonent bi bàyyee mu yëg ab tristesse yëg ak wéetaay ba yuuxu comme ni gëlëm di yuuxu nga gis ni ndeke benn ngoog boo xam ni xaw na leer am na garab goo niir woo xam niir wa ci asamaan sa nga yaakaar ne taw rek ko tax a jóg am na si boo xam ne daa tàggatoon boppam pour nekk parasolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi suy dox niir wi dee ànd ak moom di ko keral ba pour naaj bi bañ koo lakk da ngay gis ni loolu am na yonent bi toog nga gis ni garab gi mu toog mu wàcc ay banqaasam pour mu sedd yonent bi dem ba gis benn garab goo xam ni daf ko oo kooku bu see doon koy wax muy watatu di ñëw mu joxat ko ndigal mu watatuwaat di dem kooku li muy tegtale yooyu su fekk nga xam ne yaa ngi ci jàng ci taxawoo ci jii ma xool leneen lu dul romb rek kooku dafay am problème kon léegi ñun li ñuy firndeel ni loolu moom jarul sax di xalaat kooku moom ni yàlla nee na lépp a nga koy sàbbal kooku moom jarul sax wax am na ñax yoo xam ne soo dof la ba def tànk neen ba ñëw dëgg ko rek mu néewi sa tànk am na digg yoo xam ne soo ñàkk teggin ba ñëw dëgg leen bañ jam la suñu xel nañ bàyyi ci yow tooke loolu la il faut ñu yaatalaat xel yi ubbiwaat xol yi wàccewaat yërmande bi xam ne suñu environnement bi ñu dëkk nii ndekete ñun dañoo am ci ñun àq mais ñun dañ am ci ñoom àq comme que ñoom ñu ngi matal seen àq ci ñun nañ ji mën matal seen àq ci ñoom te mooy fexe muy rafet ku ci yar garab mu fexe roose ko mu naat xam ni garab balaa kontaan naat yaa ngi gis dina la dund mais dina la dundal te dina la jëriñ nga xam ni set ci boppam dafa nekk loo xam ne hygiène bi dafa nekk loo xam ne lu lay jëriñ la su ko defee place bi nga bale ba mu set da ngay gis ni moom ci boppam da ngay yëg ni place bi moom ci boppam mi ngi puukariwu waaye yow biñ si toog yaa ngi ciy puukariwu su ko defee foofu dañuy entre guillemets la rek pour ñu bàyyi xel ni yàlla subhanahu wa taala neen su ne lépp gis mi ngi koy sàbbaal dama ni lu ëpp sàbbaal sax ñu ngi koy gis tey te leer na su ko defee yàlla subhanahu wa taala nee na su dënn bi dóoree nee na dënn bi ci boppam coow la ngeen di dégg laxas na ci biir coow la tagg yàlla ak gërëm yàlla subhanahu wa taala nee na gis nga bis boo xam ne dënul ba noppi nee na malaaikatu rahmaan malaaka yi nga xam ne ñoom lu bindu ñëpp te moom moo leen moom nee na su fekkee nga xam ne dënn baa ngay sàbbaal malaaka yëpp dañuy bokkandoo ànd ak niir wi di sàbbaal fu dënnu amee rek malaaka yëpp ña ngay topp dënnu ba di sàbbaal yàlla ak di bàkk yàlla su ko defee lan moo tax ñu koy sàbbaal parce que dañoo xam ni dënnu ndekete ni mu nekk xéwal noonu la nekk danger parce que dafay ànd ak mbugalu yàlla léeg-léeg yàlla subhanahu wa taala léeg-léeg dafay yebal dënnu ci aw nit ngir mbugal leen
dënu bi ak yuuxu lay doon yuuxu boo xam ni léeg-léeg dënu daanu ci kër yàq ko léeg-léeg mu daanu ci doomu aadama rey ko lakk ko mi ngoog su ko defee malaaka yi xam nañ lan moo nekk ci lan moo laxasu ci mbirum dënu ci loo xam ne lu dangereux la su ko defee yàlla subhanahu wa taala dina am ci dënu yàq maanaam génn mbugalam rawatin nag ci ñi nga xam ne dañu werante naan moom am na ak amul kenn la ak du kenn ñooñu la yàlla subhanahu wa taala di gën a gaaw a mbugal parce que dafa yebal benn malaaka moo xam ni dafa leen di yuuxu mais nag yuuxu boobu xëy na léegi-léegi bu xam-xam dañ ko yóbbu ci dënnu su ko defee lii ma wax nii yëpp soo demee yaa ngi koy fekk ci sourate Ra'd muy saar bi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko tuddee dënnu muy soo demee ci verset 12 13 fa lay waxi lii may wax ni yàlla subhanahu wa taala ne huwa allazi yurikumul barqa xawfan wa tamaan wa yunshi'u saxaaba thiqaala wa yusabbihu raadu bihamdihi wal malaaikatu min xiifatihi wa yursilu sawaa'iqa fa yusiibu bihaa man yashaa wa hum yujaadiluuna fillaahi wa huwa shadiidul mihaal ñu ko li ma doon wax ni la ko yàlla tënkee résumé ko ci ñaari verset yi yàlla ni huwa lazi man moom mooy ki nga xamee ni yurikumul barqa moo leen di mooy tiire melax mu def ay lumière ngeen jàkkaarloog moom xaw fan muy indi tiit watama an di indi xemmemte wayun si u saxaaba nee na moom moo sos niir yi nga xamee ni ci lam lax may jóge si xaala sol ko ndox ba mu fees tell ba dis gën na nee na wuyu sabbixu raad bi hamdihi nee na da ngeen di dégg dënnu yi di yuuxu fekk na moom ñu ngi may sant di ma gërëm wal malaaikatu nee na malaakay asamaan yépp ñoom itam di sàbbal min xiifatihi ngir ragal nii su ma bëggal mën na amul laxasu ca yàlla subhanahu wa taala ne wa yursilu sawaa'iqa yàlla subhanahu wa taala nee na yuuxu ya moom moo ko yebal fa yusibu biha man yasha léeg-léeg mu daanu ci ay doomu aadama faagaagal leen waxum ñooñu yu jaadiluuna fillaahi ñooñu ñi nga xam ne dañuy werante naan yàlla kenn laa du kenn ba yàlla jëppi leen nee na mooy mu indi ci ñoom bëggal moomu xiinal leen tawal leen sànq leen alak leen yàlla ni waxoo moom shadidul mihaal mooy ki nga xam ne mooy borom doole ji nga xam ne ni pexem du mooy allahu akbar lii mooy waxi ni yàlla bi nga xam ne résumé nañu ko xam suñu jàngee alquran dañ naan déedéet xanaa kii kay du alquran waaye ñun fi ñu nekkoon ak alquran a ngi nii di détaillé naka la dënn bi di demee naka la melex yi di demee yan catastrophe moo ci laxasu yan xéewal moo ci laxasu yan importance la jinne yi jox la malaka yi jox mbirum dënn ak melax ak nan la maanaam sa niir yi ëmb ndox moo xam ne daanaka xaw koo attan yëpp mu nekk seen xéewal yii yëpp yàlla subhanahu wa taala dafay détaillé wan pièce par pièce wan leen di leen yéen baa doole yi lii yëpp yëpp yéen laa ko jàpp ku ci topp suma norme am xéwalam ku ma ci weddi ma mbugal la sama mbugal moom bëri na kon fii tey lay taxawee ci wàllu mbay ak li ko couvrir ndax yi ko couvrir mooy yooyu géej gi dex gi ndox mi ñu tëj li ñu doon togg ba mu tàngee moo génne vapeur am sànni ci kaw yàlla subhanahu wa taala jël ko dajale ko dénk ko niir téyel ko yàlla subhanahu wa taala yebal ngelaw ni ko mbéjal ma ko am mu mbéj ko mu sotte kuwaat ci kaw suuf min huwa ilayhi min al insaan ila al insaan ci doomu aadama yi la jóge jël si waat ci doomu aadama yi yàlla subhanahu wa taala nee na ba suuf sa tooyee nekk bàq fekk na boobu préparé naa suuf tàllal naa ko jox naa ko ndigal tàggat naa ko nee na ndox moom lam indi mooy lépp luy seen dund def naa ko ca lépp luy dund seen mala yi ngeen denc def naa ko ci lépp loo xam ne luy naaw de dund ma nga fa lépp loo xam ne luy dox tànk la dund ma nga fa lépp luy watatu dund ma nga fa yàlla subhanahu wa taala di dalal suñu xel wane ni yëf yaa ngi nii moo am lépp ay magasin loo gis ay magasin la ci am waaye kenn ku nekk dafa am lu mu la daggal ci biir saar bi ma doon waxtaanee soo demee ba ci biir mi ngi naan yàlla subhanahu wa taala mooy ekkati wërsëg bu dul jeex jox ko ku ko neex daal di jël wërsëg
daal di koy wàññi ci ku ko neex kii am lu bëri kii am lu tuuti yàlla subhanahu wa taala nee na man la maay defe noonu ndax dinaa jox doomu aadama wërsëg bu dul jeex xool ko nan la ciy def ak sama ndigal su ko defee ma xool ko ndax day beew wala du beew ndax daf koy delloosi woon wala du ko delloosi ci man su yaakaar ni moo ko moom benn bis laa koy rey ñu dugal ci biir bàmmeel macha allah mu pare ci ñu xam ni kon ndekk moomu ko woon mu ne ma xool koo xam ne dama koy xeeñ muy yuuxu rek mu koy déglu rek muy wax rek di saalit yàlla subhanahu wa taala nee na benn bis ma jël ko rek fa ma defoon ki nga xam ne moo amoon ay milliards fa lañ koy yóbbu ñu bokk pax ma ndekete moom tanewu ko woon ndekete fii loolu amu ci woon solo mi ngoog mu nekk wax yu neex su ko defee kon fii laay arrêté tey incha allah ci wàllu yi nga xam ne aay yi nga xam ne wër nañ ko yëpp ak mbay mi nga xam ne wër nañ ko yëpp su beneen yoon ne nag incha allah ñu jéem a dugg nag ci islam naka la ñu tasalee mbay na commerce su demee ñu dugg ci commerce bi ak bunt yi ñu ubbeel ak yim ñi ci may ak yim ñi ci xëñ kon fii la ñuy am tey wasalaamaaleykum wa rahmatullah